asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu Serigne Touba ak Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba suñ borom ñaan yàlla suñ borom mu kàttanal ko ba mu àggale mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba ci mu ko bëggee. di leen jottali ay nuyoo ak i cantam ak i ngërëmam jëme ko ci bokk yëpp ak bokk taalibe bi murid yëpp yëkkati ndigal nag jëme ko ci Serigne Mouhamadou Moustapha Fall muy Serigne Amdi mu Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne yàlla def na tey moo fi jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy ñaanal moom ak rakkam yëpp ak ñi topp ci ginnaaw yëpp kàttan ak wér ba mën a liggéey Serigne Touba ndax ñoom seen kàddu yëpp li ñuy ñaan mooy yàlla na jekku ndigal kon loolu mooy foo leen fekk rek jekk nañ Cheikh Mouhamadou Mountakha yónni ma ci moom ndigal li nag weesuwut barab bi ñu tuddee gaar bu mag te yaakaar naa diggante daaw ba ren ñëpp nga dégg la fay xew ci loo xam ne dëppwut ak ni dëkk bi war a mel sëriñ bi nag jox ndigal sëriñ Amdi jox ko ndigal ne ko bu àjjuma ak jàmm ñu dem fa buñ demee xool la nga xam ne moo indi jafe-jafe ba lépp ñu dindi ko ba mu set wicc di tax mu taamu ko ci nag bari na ndax wóor na ku ne ndigal jógee ci kër Sëriñ Tuubaa dem ci kër ma rek la fay fekk ndax ñoom amuñu tànn gën a lu weesu lu gën a sëñ bi ba ma ci yónnee itam loolu sëñ am di wax dana ma ndigal lu jógee ci kër Sëñ Tuubaa jëm ci kër Cheikh Ibrahima jëfi ndigal la képp lay am ne ko sëñ bëggee ni lay am kon sëñ Saliou yow mi nga xam ne yaa ak sa rak yëpp ak sa doom yëpp ak taalibe yi yéen a fi teewal sëñ bi yabal leen ngir ma jotle kàddu yi ba ñëpp xam ne ndigal la lu bàyyi ko ci sëriñ bi kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel xam ne ajjuma ak jàmm la yéen la ko sant ngir ñëpp ànd ko yéen waaye xam na ne bu ngeen jiitoo rek lépp na mu bëggee dana ko ne amee kon nag ñu ngi leen ci ñaanal la seen maam ji jaayante woon ak Sëriñ Tuubaa yàlla ne ko ci Sëriñ Tuubaa defal ndax xam ngeen ne kat dëkk bii di fu sëriñ bi ma sa sanc fu ne xam ngeen ne lii tey ñuy def seen maam moo ko fi jëkke mooy bu kër Sëriñ Tuubaa moo ko fi jëkke ma sama dégg ci sëriñ son yi bu wax ne mas naa romb ci biir kees sëñ bi gis ku ñuy wax sëñ Banda Sow bokk na ci ñi daa root ndaay ak di buub kër gi nee na Cheikh Ibrahima ci ko xamoon lii ci buub ëttu ko sëñ bi kon nag lii leen sëñ bi defaat ci biir la tabbi xam ngeen ne at mu jot tam bu màggal Tuubaa gi di jub si ak bu jàllee ndigal li lépp ci seen loxo la koy tegaat waaye saa su ci tegee dangeen ko def ni nga ko bëggee kon nag mi ngi leen ci ñaanal la Serigne Touba waxoon ne xam ngeen nu may xamee ne li ma leen sant def ngeen ko wala dee ñu ne ko dee Mbàkke mu ne waxtu ma sante nit lëf day am lu jug ànd ak moom bu jigéen digale nag mu dëkk ak moom bu jëfee digal nag day dellu si waat ci man dama xamal ne dem naa waaye mu fu ma ne yéen nag wóor na kon loolu dara mukk kon la sëñ bi daal waxoon ne ñaari kër yi dafa am bañ mooy kër Sëriñ Tuubaa ak kër Sëriñ mooy ñàkk digal kon nag yaar yëpp daje na kon nag yàlla nañ ci daje tawfeex te xam ne itam nag Sëriñ Tuubaa bi muy sanc dëkk bi daa fekk fu dara nekkut mu sanc ko waxoon ne itam yaar rekk a tax ma sanc ko mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxo nit ñi waxit ne dëkk bi itam ku fi sam xel indi wu saw xel dana defendi kon nag loola moo màgg tey ba dëkk bi agsi fii mu agsi waaye xam ngeen ne tawfeex suñ borom am na ci bu baax ndax dëkk bi nu rëy nekkatul ab dëkk am réew la bu fekkoon beneen dëkk bu mu doon saa soo xëyee da nga dégg mbooloo mu fi faatoo kon nag loolu ñaanu Sëriñ Tuubaa mooy li nga xam ne moo ko gàttalu moo ñu gunge waaye li ci suñu waru gar nag faaw ñu di ko def moo tax Cheikh Modou Mountakha wax ne li ko fi bàyyi mooy wattu ak sàmm
li muy wattu ak di ko sàmm nag mooy taalibe Sëriñ Tuubaa yi ak dëkku Sëriñ Tuubaa bi ndax Sëriñ Tuubaa loolu képp doon ak bëggam kon nag lépp loo xam ne gis na ne nekk na fi te wuru fee nekk fas yéene loolu lépp mu jóge fi comme dama ko waxe woon fii yéen nag sëriñ bi nee na ngeen xam ne liggéey bu door a tàmbali la waaye am na yeneen liggéey yu ne toll yu ko ëpp ci biir dëkk yoo xam ne seen loxo la ko fas yéene teg bokk na ci corniche bi ñi fi tabaxi place ñëpp nañ xam ne fu ñu war a jóge la ndax ab corniche du fu ñu war a dëkk ndax sëñ bi dafa natt ay pàkk ay junni pàkk te amu ci benn pàkk boo xam ne dañ koy jaay ku accès dañ la ko jox ngir jëm Sëriñ Tuubaa ku ko jaay daal mooy ki nga xam dañ laa mooy pàkk nga jaayat ko kon nag corniche du fu ñu war a dëkk te xam ngeen ne Touba mi ngi màgg te la tax suñ kilifa yi fi newoon tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moo ko jëkkoon a natt ku gis mbedd yi ni mu ko yaatalee nga xam ne xamoon na fi dëkk bi jëm si 120 mètres bi nga xam ne Serigne Saliou moo ko fi defoon itam xam ngeen ne ñu bari nga fay dëkk foofee ci li ñu war a sekkar ci la loolu nag sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo jiite commune bi ñu ngi koy saytu ngir xool yi nga xam ne jaaduwut te ne fa yëpp bu noppee ba liggéey bi jeex jàmm sëriñ bi dana ma yónniwaat ci sëriñ bi ma jottali ko ndigal la ci topp ndax sëriñ bi nee na bëgg na daal bu soñoon dëkk bi xar kanam bi dëppook dëkku Sëriñ Tuubaa waaye nag fu neex waay dëkk fu neex waay teg dëgg la nag dëkk bi de dëkkub yërmande ji moo tax mu agsi waaye lu yërmande ji bari nag nit ñi kenn wëta xool sa njëriñ bopp bay lor ñëpp te am na ci bu fa àggee foofu lay àgg dana mujj ñu sakk mbedd yëpp kenn dootu amati foo jaar léeg-léeg nga jëm ci barab bu gàtt boo xam ne yoonoo dana xat-xatin woo xam ne ndax njaay nañ koy tegale ku fa jaar da nga xam ne lii kat du lu jëm kër kon loolu lépp itam lu ci war a tege la loo xam ne sëriñ bi ci seen loxo loo ko fas yéene teg ngir ngeen sàmmal ko ci dëkk bi ngir wóor na ko ne bu ko tegee ci seen loxo rek na ngeen ko na mu ko bëgg dana ko ne amee kon nag ñu ngi leen di sant bu baax leen gërëm ndax yéen xam na ne fu ngeen toog rek xaar ndigalu Sëriñ Tuubaa moo leen fi bàyyi kon incha allah bu dugg li jàllee jàmm yeneen yi ci war a topp yëpp dana ñëw leeral leen ko bu ko defee ba dëkk bi setaat delluwaat ca ne ko borom bëggee ndax xam ngeen ne kat bari na lu fi naqari sëriñ bi li ko fi naqari la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon rek amu ci lenn loo xam ne moom moo ko tere lu suñ borom tere la Rasulullah digle ko Sëriñ Tuubaa ñëw yeesalaat ko moom mu ñëw di ko fàttali kon nag loola nañ xam ne dëkk bi dëkkub lislaam la dëkkub Sëriñ Tuubaa la dëkkub Sëriñ Tuubaa nag am na worma yoo xam ne noonu la ko ñëpp war a maase jox ko worma jox loolee nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne biix di ayaali bi lay bukaay bu soñoon njaboot gépp dañuy gindiku te kenn leen dóor yar ndax Sëriñ Tuubaa moo ko bëggee noonu Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon naa ko fi bu yogg daa waxoon nit ne ko xaadal wara noo koy bil adabi noo koy firé mu ne ko xaada woo mën na alwara bindee bil adabi ci teggeel mu ne ko bil adabi ca nañ ma ne moo wax sëriñ bu soñ du xawi suturus kenn waaye nit ñi itam nag nañ xam ne lu yàlla tere Rasulullah tere ko Sëriñ Tuubaa tere ko loolu képp koo def itam lor képp nga ci jële te bu soñoon kenn du loru kon nag xam na ne fee marché ba xew ñàkk sécurité ga bari na fa te ñàkk sécurité kat fu mu tàbbi nit du tala jaamu yàlla moo tax suñu borom di wax ci alxuraan ne falyabudu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawf ngeen xam ne ki nekk ci njàqare du am teewlu mën a jaamu yàlla moo tax ngeen li ñuy tuddee salaatul xawfi sax ngeen di ko gis kon sécurité mooy la war a jiitu fépp am na loo xam ne itam sëriñ bi fàttali woon na ko fi sëñ Abdou Lahad xam naa na nga ko topp xool ko yëpp loo ci gisate nga ànd ko kilifa yi nga xam ne ñoom la ko sëñ bi teg seen loxo mooy ñi yar xaj yi ci biir kër yi am na ñu dem ba àgg ci wax ne dañuy dajale ay xar sax di leen sànni ci mbedd bi ñu daw te xam ngeen loolu du aada ju rafet dëppoot ak diine dëppoot ak dëkk bi loolu lépp nag sëriñ bi wax na ne la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon ne sama bakkan la ci teg ñaar mooy itam fas na yéene ñeen xam ne ndigal lii mu joxe de ñi mu ko teg seen bakkan wóor na ko ne seen bakkan lañ ci teg kon mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh